ko
mérité pour le temps d'une nuit. Ni plein d'accord, et du d'accord. Mais puis, le processus de la légale, donc le moyen de la et là, le passage chérie, si nous réunions, le même coup, et nous y appuyons, nous y appuyons, c'est le gars qui a fait la vie. Nous avons dit, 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 voilà, nous avons dit, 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 lepp lo diam ci sa borom nek jappal ni defu lo dara lepp lo diam gor gor lu jappal ni defu dara sega mu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo to tim sahabatu kiram nenen man munuma liggey numa dugal alja mom rasulullah nena ko munuma liggey ci dundom lu ko dugal alja nena ko bu nit ci dal mu ne illa rasulullah lu yeur na te yalla waaw chance ya ni nak lu dul yeurnde yalla yalla neena fukki fan yu def yi boko boye ma duggal na ci suma diwan yu yeurnde suma mala yu yeurnde mala ci mur mur la ci baga baga ba mu doy seul ba nga mur kon lool bu nga ci way da ngay gis ay restaurant yu coupé ba ci Dakar wala nga gis mu am benn nit ci bop bu ndaw jogé keur dem liguey bokku met bokku met touti bu len dugg ci restaurant bi nek ko sou bu wacce liguey yepp tok yi mu jabar gaaw na ci mom bari na fess wallahi bari na lu koy fil len moy demal bi Dakar ay restaurant yi bari len ko di gis ay bokkal yu ko ci mu di dugg di ay digel mais ñoon gatcha la ñu ci seen waaju gatcha la ñu ci diine l'islam bu dé ci diine li mu ko gatcha la ñu ci jour leen ku leen jour gatcha na leen dem ci xel bu sax tax bu ñuy doye doom ta doom lu koy doye moy ba def ci mom lu ñu wax tarbiya islamiyya def ci mom yar education islamiyya waye jour ko ay naw leen julli yépp di julli mom julli lolu gatcha na waju ro ko ko bu yowal qiyamah julli yépp taxaw ci kanam borom té lu ñuy dëgg na nit yo ma ko yaa ndax da nga yaa bo faatu bu lay wax bu gaay ñu ma ni kata fala ka ko le ta ak ko ma na ko ku sa ko ku sa yi ne ndax da nga ci gis nga bu rafété sa qabru lay doon aljana bi xaram bi xaram ni jaro chishma gis nga ñu ni question yi bu jallu xam nga bu furatu ni na na lay doon pa ko sa fa ya yooyu nag lu ciy sauver doom kaara mooy chance promotion bu yàlla jël tegal ñu ko lu mel ni weer bu koor yi waaw génne kasa kasa ya jàngal sa bopp muñ jàngal sa bopp maitrise lépp ngay am chance yooyu yëpp nga am ci biir woor ci biir koor am ci ay jiyaago yoo xam ne nit mënu na ko calculer ma jox leen ci misaal gis na weer bi bu yàlla may as pour umra bu fekk la mak umra la nga umra guddi lay def ta fukki fan yi mujj boo gisee ñëpp di daw di fa dem bu yàlla dégg dara ku umra guddi lay def ta am nga 500 ay xam nga lan la ñuy balax chain 500 chapeau di leen di nekk yàlla moo mën a fay te loolu weeru koor rek ak ba ak la mais guddi lay def tout temps xay mo ni am ci charge lay wax 1000 guddi 1000 ak lay def kon bu ñu yaxta chance bo wéru gënë la wéru jëgël la wéru chance la ci ku yalla dégg ku yalla dégg na moy même 10000 francs bo koy am par wéru war na am lo ci mëna jël dëkk ci tandar ba bo dajé sa borom bu wor nga fexé ba euro ci ci nga jox ko moitié tandar ba mu dogé ko sa yaram dara am né ko sa té yéna ko ko wor mo mi wor yéna ko ko wor té wañu ñu dara ci wor kon jëf yu baax joxé ñam ci koor yi lu muy fonkal doom na la nit bu la ko ñu ci am moyen touti
am lay deugal do lu ñak na ngeen na bay xel dimbalanti wa wéru social la ci umma islam ku way lu way mën ci dimbal sa borom la def wa ku tané sa borom dimbal la oppul sa borom jox ko té du wañi dara ci lay def da lay jox ko di passé deureum bo ci joxé won nga gis fu ko yalla mo fay def tay mayo yalla bo la denké nga nay ci li nga dox soxla mu jafé fu nekk du ko fa ci borom bi doy ko fay da suma yi suma war sa ko tey fek ya ko tey da yalla neyu la da fa denk yalla neyu ken wa ta rasulullah yi ko top ci borom bala yi normal ko yalla sa fa ko yoni sen kon dañu delo wat xeli del ci jangale sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan yalla neyu ko lu jamm ixtidew ni jamm jamana ko jara ñaan la ci rew kepp ku sénégalais yi yéwo ci rew ni dañu xam ni rew ni ñu ñoko bo am kenn bu ci ëppalé sa borom parce que carte d'identité ñepp am mu identifier le comme sénégal nañu bokku ñu dox jamm yéne ko suñu bokk té dafa bokku ci condition yu tax ñu nañu la sëgg yu yalla 33 bu bu watal ci la ko té bu bu watal mëno ko am té Thank you.